xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Patrick Gakou nekk avocat wu François Gakou yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tekk-tekkaaral bi nga xam ne moom la kii di Antoine Félix Diome di ancien ministre de l'intérieur di amal jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023 te ne kookee di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. si li ni mel kii di maître Patrick Gakou ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Tony force occulte te muy daal di wax ak kii di Antoine Félix Diome ne kookee ñëpp a ngi daal di wax am njaay indi jóob jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023 waaye ne kenn déggul kii di Tony force occulte di Antoine Félix Diome daal di yëy si li ni mel wala mu daal di yàbbi si li ni mel. ne kii di Antoine Félix Diome alliance Tony force occulte ne silence cathédral la daal di wone maanaam tekk-tekkaaral bi nga xam ne moom la jaam bi di amal bu jàkkaarloog yàlla. waaye nag ne kookee di Tony force occulte bu mu daal di fàtte que ne kum jàkkaar lool du kenn ku dut Yacine Diagne mi nga xam ne tamit kenn xamewu ko wax waaye nag akub ngandam jëfkat la ne kookee di Tony force occulte na daal di xaar bés bi nga xam ne moom la ko kii di Yacine Fall war a daal di jàpp daal di koy won ñaawte fi nga xam ne moom la daan amal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boobu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.